yaram mooy der bu xees bi léegi nag suñuy dem bay màgg comme dañoo nekk ci environnement boo xam ne c'est solaire dafa tàng su ko defee yàlla da leen di tegal der moo tax ngay gis liir bi day judd di ñuul di changer couleur di ñuul kenn du suñu borom di ñuul parce que yàlla xam na ne xale bii juddu xees nii environnement bii muy dund xeesaay bii der bi baaxu ci yàlla di ko tegal par der ngay ñuul di ñuul ba am 1 an nga marron ngay ñuul di ñuul ba am 2 ans nga xaw a dark ngay ñuul di ñuul boo amee 5 ans nag ci ngay mel ni sa papa wala sa yaay parce que fa nga nekk dafa tàng der bi nga judduwaalee mënul continuer yow nag nga màgg nga daal di jël der boobu nag roqati ko ba mu set wecc boole koog nag musiba bi gën a am mooy der boobu nga xam ne xolli nga ko yow en même temps yaa ngi lekk ceeb ak suukar ak diwlin kese ngay dundee ñun africain du ñu lekk-lekk gu baax du ñu lekk-lekk gu ñuy dimbali du ñu lekk-lekk gu ñuy may wër ñun li ñuy lekk mooy ceeb suukar dëwlin ceeb suukar dëwlin ceeb suukar fëriñ dëwlin ceeb suukar fëriñ dëwlin soo yeewoo li ngay lekk dafa am suukar muy fëriñ bi mburu bi nga dóor ci kilo wala kilo liibar soo paree nga dóor ceeb liibaru ceeb wala kilo ceeb su guddi gi jotee nga demaat ci mburu boole ko dëwlin gi loolu yëpp jàpp la nga di ko dundee loolu yëpp jàpp la nga di ko lekk loolu yëpp jàpp la nga di ko jëf su ko defee nag yow yaa ngi amee suukar yaa ngi amee feebar boo xam ne xamoo bi ban xeetu feebar la tey suñ la demee pour opérer la jabet bi bu yéegee am na foo xam ne nii boo fa tolloo ci jabet am na phase jabet boo xam ne boo fa tolloo kenn dootu la mën a ñëw dangay feebar parce que jabet day yàq der day yàq peau ba pare soo xasee ba am góom ci benn phase jabet dootoo wér loolay waral ñuy dagg sa tànk bi te ñu ci bari xanaa xamoo xeesal bu bari dafa am suukar xeesal bu bari dafa am suukar maa ngi wax nag ngeen di ree di wax waxi dof li ma leen di wax xam nga yéen wérul leen ay dof ngeen pause publicitaire képp ku bëgg ci sama parfum yi xale yu jigéen yaa ngi nii di message mbaaye parfum laa bëgg maa riis nag di jaay te commencé gu ma waaye ñun ñaa ngi non ma xool yow kii nu mu wax ni allo mbaaye waaw asalaamaaleykum Mbaye. maa ngi def. naka yaa ngi fay. waaw man la Xadi. jéeg. ma ne bëgg naa si parfum yi. bëgg nga. bëgg naa si parfum yi. macha allah waay Xadi allo asalaamaaleykum Xadi moo def mbaa yaa ngi ci jàmm ça va bien bëgg nga ci parfum yi ñaata nga bëgg waaw wax ma dégg nga incha allah wax ma su ko defee man dinaa la dugalal sama numéro zel bi su ko defee nga valider soo valider ma gardel ko parce que ñi may gardel ñëpp day fekk ñu valider dégg nga incha allah merci beaucoup Khady thank you so much dégg nga lii xale jigéen ñi am na koo xam ne nii moom dugal na xaalisam ba pare mais ma mu xool ci la bokk nag dañu fi toog di leen kaawa rek te duñu jaay ma tuwaaru man aji maas yàlla na ko yàlla dimbali sama waa ji ay waay aji maas waaye moo tax ca baaxul buñ la naan mooy tul dëkk bi dafa doy waar de dëkk bii réew mi dafa changé de barke alxuraanu karim réew mi changé réew mi moo changé chaque jour Kaliphone Sall toog wax fi wax nañoo wax bay bëgg a dee waaw wax nañoo wax bay bëgg a dee kenn mës sa gis lii xaaral ma xool. salaam Pape Mbaye noo def. man la Ndaté 13 mais ci TikTok bi mais Binta Camara laa tudd. man jigéen bi laa bëgg. maa ngi lay seel $100 léegi dégg nga. yow tamit macha allah kontaan naa xale yaa ngi ooda tamit dëkk baa ngi yëngu de ma xool xale yu góor yi tamit nee naa leen maay jaay yu baax yi
maay jaay yu baaxi de xale yu góor yaa ngi oodal lu mel ni talaatay ndeer ah sàll ngaari reer nga ba pare loo reeree ah loo reeree tey man daal kali jaaxal na ma kali daal ay gerte lay tëj di ko yëy xeet yooyu lay tëj man daal kali jaaxal na ma gerte gii nga yëy nag di ko woyal nii yaa indi sa bopp problème yëpp yaa ko indi ah macha allah dégg nga xale yu góor yaa ngi oode. Mbaye naka mu ci loolu jàmm. waaw sëñ Pape ngay la ne maa ngi liggéey nii maa ngi. xaaral ma dugal sama publicité bi. gars yi xam ne maa ngi jaay ñoo jaay. après maman CSK ne jaale lay publicité maman. après ñu ñëwaat ci débat bi. borom vergeture yeeg yooyu. waaw léegi xaaral ma def dernière publicité. waaw gars yi xam ne maa ngi jaay moom na jaayu. acca ay waay yéen ñu nekk Europe bu leen ma woo Europe ak 221 déglu. Mbaye naka mu. macha allah lépp jàmm. en fait maa ngi liggéey nii maa ngi Amazon gis nga lu mu ñëw si toile bi sax pour envoyer la vocal mais bëggoon naa xam kii lu muy jar gommage bi léegi su ma jëlee pause 21h léegi ma seetlu la ko. macha allah ñaari parfum ak gommage. dégg nga gommage laa bëggoon xam prix bi. Mbaye naka mu ci noonu lépp jàmm.